mbokku Sénégal Mbàkke borom baax dikk na ngir jàppalante ak yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbàkke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngir ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbàkke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee ci lu jëm ci wàllu ndomba moom sëriñ bi di ci yëngatu moom Mbàkke borom baax ndomba yu am solo la leen di jox yu yéeme lool nga xam ne ku ko takk ku ne doo faatu mukk si ndox mbokk yi loolu lu am solo la jaaro bayra yi nag ak ubbeeku moo ma ci doy moom Mbàkke borom baax dina la ci dimbali ndax loolee rek la mëne lu jëm ci wàllu jaaro bayre nga xam ne ci jonn yàlla tey jilee dañu koo yittewoo ak ubbeeku ku ne bëgg ngaa ubbeeku ci sa bërëbu liggéeyukaay ak àdduna ba wër sa ganasi la sëy li muy tas bëri ne te kër yi yëngu loola ci lu jëm ci wàllu boole jëkkër ak jabar wàllu nopp sëriñ bi moo ma ci doy moom Mbàkke borom baax dina la ci dimbali ci anam gu mu gën a amee solo wàllu tukki nag moo ma ci doy yéen ñu bëgg wàllu këyit te mu jafe yéen ñu nekk biti réew te am këyit jafe leen itam Mbàkke borom baax mii moo ma ci doy gaaw leen gaaw jokkoog moom adresse am benn rek la mi ngi ca Touba Mbàkke woo leen ko ci 77 684 28 28 wala ci 77 668 28 28 bu dee ci wàllu Gambia gaaw leen gaaw jokkoo ak moom ci plus 220 238 16 26 ak Mbàkke borom baax mi seen coono jeex na.